maa ngi ñaan képp koo xam ne yëg nga ci sa bopp ni góor gi liggéey na ci yow lu tax nga nekk nit tey maa ngi lay ñaan nga jóg taxaw ne ko jaaraama. La main sur le cœur ténorisant, Diarama, pour le seul qui veille, Boromi Makama, l'homme regorgeant les meilleurs héritages des prophètes, tous les saints et les sages. La main sur le cœur pour le plus que constant, chantons ses honneurs devant le tout-puissant de Mourchid, l'héritier ultime de tous les temps, Mustapha le Maktoum, Si Malik le permanent, Si Malik le plus qu'un guide à voir, Si Malik le plus éloquent à apercevoir, Si Malik le plus éloquent qu'on peut avoir, Si Malik l'athlète le plus extraordinaire de l'histoire. dañ nekk ci milieu boo xam ne ñun kenn rek lañ faale kenn rek lañ tëj bët kenn rek a mën a signifier dara suñu kanam muy Serigne Moustapha Sy. yéen njaboot gi ngeen gëm li ngeen nekk. ngeen jàpp ci seen responsable moral mu jàpp ci mag ñi. denc naa leen fii ci xol bi waaw te xam naa ne denc ngeen ma ci seen xol.